Fala, Zé. É. Bom, é. Fez. E lá eu falo. Langa fe ke toro wala nga tak airport. Grau ka soxla ma lay deglu lan la wax Non, non, kon deng ma. Yow bo ba legi soxna se nga kon mëne dama ko ko tok. ñuy yuux ci mbedd Legi yow ku ñu la nga seen mbedd ba yow. dama lay wax rek Eh waxatu boy, daw nak xolal. dafa tàng Eh. Non, mais arrêtez le. Lala, li problème bi? Da ngay rew. ba dof rewo bo rewon da ngay njol ba pare ñu kuf moy rewo sax la la dal nga wax ak man nga may jaay pay di yeesi ngom dima def sa yi ngay def ni ma lol dama saf pare nga musuma pare commencé guma sax da ngay diglu mom ma wax moy man dama sorti sorxo de dama bëgg nga gaaw parce que li ngay xmo bari da taxaw sama kanam melni talar yo lo ñu rolo dama lay wax rek la ngay ñu rolo xam nga duma la xas duma la xas ko haa parce que da nga xawa tout terre ak sun ben mère mais sinon yaay cool santé yalla yalla santé yago tour bi naka la naru xana nar nga da nga la ci wala sama laaj wala nga bëgg xam suma xamone do la laaj jallal ci lol te dem ci lenen ci lan lay jallal mais huma dama la gis sama karaw yi bop yi taw ma ma ne ko jami barki sin par rahman naru isa xam nga ni bo do rap di jine di nday setané mais naru gaal yow lu sa problème yow 4 nga wala 56 zé neex pire yow romo nga neex te man lima sunu xam nga ni yow nante nga tamen nante la di ko ci fu mak ñu ziré ko xam nga mo la dundu suñu love man na am sa numéro comme ça des fois malay invage ñu tessé mënul nek lu tax mënul nek parce que dama sa genre yow la tax do sama zaré xol nga ma yow motax ma taw sa ginaaw di daw waaw legui da ngay war lo tol mo yow dama bayyi ko fa ko taw ni nga tol ak ni ma tol eh xana da nga dof yow do xol da nga musa gis ponkal bo andax ponkal bo gis sawlay andal xam nga la motax eh neena la camion lum reey ciab ju ndaw koy tal ka de nga neena xolal pass bo gis fasé ko jur balan rawante pass noir gor man fasu noir gor la seigne farou rahman gisé suma la jappon ba japp la di dara yëkëti ba ci carto do jaar ci échelle do jaar ci escalier do ci avion na de li ngay wax bari na de damay dulu nak sinon nga dem soyon boy la ma dem way dama soyon non la dem ah boy jugal fi waw am lay may sens dama ni gaz bu ndaw ni the fuck ouf rent ko xan tek tuba nagalu ma lol legi kay dugalal numéro mom na la tuddu fallu la tuddu fallu han waw bo loupé nak man ngay jël dé man ak loupé bax allo ku bax ma ziar da la ziar ko gala ki la la tribul la borom appel d'amour yi ka moy koku wa ki moy xalé bu xalé bëgg mo taxaw ak ni sa copain yow bu féké da nga fidèle ci mom rek da ngay wax turam mo taxaw ak sama kala xamalan sa gel la taxawon ni bu fekke da nga fidel ci mom rek da ngay wax turum sa yow li ngay wax ni ma wor yow lay sa way essay ni test vérification d'amour lañuy def sa gel kay la taxawon ni yow bu fekke kay ci mom nga yam kay wax ni turum rek ah rose deguma do ma ko telephone ah rose ko gala deguma waxatal nga nan la tudd sa way boy dan bo ma ciobal de wa sa gel num tudu ngale doma ndey rose doma rose telephone ma jappal wuy luppe am do xam sa den ñen mo dara fal yow ma na bayna la yalla xaw mo ko ay jara ma dama espéré so way ba zé wonu zé dara doma gar sa yow jappo eh guy ma eh dafa bu dem soxla xam nga waxe wu ñoon